salaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñuy seetaan waaw tey dañu ñëwoon fii ci HLM seet si ki nga xam ni mooy Mamadou Lamine Ndiaye Rose waaw Modou Lamine ñoo ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay siyaar sama frère di kontaan si yow bu baax a baax di kontaan aussi si invitation bi balaa boobu damay nuyu nag internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan maa ngi lay nuyu waa Sénégal it maa ngi leen di nuyu HLM bi nga xam ne fii laa dëkk fii laa sosoo di kontaan si invitation bi bu baax a baax Dani sama frère di kontaan si yow. waa ñu bëggoon laaj Modou Lamine yow lan moo la dugal ci way lan moo la dugal ci musique li ci maam la wala yow da nga toog nii rek mu neex la nga dugg ci musique bi wala lan la ñu. waaw Dani wax nga question bu am importance parce que comme li ñuy wax ñun ay doomu géwal lañu ñu judd ci géwal yaru ci yàlla def ñu bëgg aar bi lii rek la ñu xam muy sabar bant ak der ci la ñu judd ñu tarbiyu ko nag jaar ci fu ne comme li ma waxoon keroog rek ba ma amee 5 ans laa commencé di tëgg sabar dëgg la mais dama ko booleek nag sama jàng daan jàngi école dem naa ba terminal macha allah waaye li ma dugal ci lii dono la non deret moo ma dugal ci lii ndax Alaaji Dudu Njaay Coumba Rose mooy sama maam rek kon donc bu ma duggee war naa dugg bu ma duggalit war naa dugg te it su ma woyee war naa woy su ma woyul war naa woy ndax Alaaji Badara Mbay Kaba mooy sama maam kooka daan woy panaali moo daan Youssou Ndour démb Alaaji Badara Mbay Kaba kooku moo daan Youssou Ndour tey macha allah. dëgg la Modou Lamine kon mun nañ nangul la ni li ci maam ñëw na ci sët. waaw la ca maam moom sët a koy jël loolu ñëpp a ko wax waaw loolu moom la ca maam sët a koy jël te ñu ngi ci tànk yi ndax boo ñu gisee nii fii ñu nekk nii yaa ngi ñu fekk ci bërëbu liggéeyukaay ñu toog di liggéey maag sama gaay yëpp dëgg neexul di kontaan ci ñoom nag parce que awma seen fay woote ñu wuy ci la ñoom ñëpp dañoo bàyyi seen soxla ñëw gis nga ma nii dañoo toog di répété maanaam ñu liggéey rek lañu xam nekk ay xale am lu ñu bëgg waaw macha allah kon donc defe naa ni lépp lu ñu war a def mooy liggéey rek. dëgg la ñu fekk la ngay liggéey. waaw bi ñu la fekkee ngi liggéey ñu ngi la fekk ak ay jeunes. waaw yow dafa mel ni yow ci jeunes yi nga gën a focaliser wu ci ñoom nga gën a basé wu pour liggéey. waaw parce que tey mooy li may wax rek ñun tey képp ku fi toog rek ay mbokk lañu ñun ñi ñoo defandoo lépp ñoo daan ànd di tëgg ji ci tànn béer yi ci programme bi avant ñoo génnee ay single macha allah gars yëpp a toog ñu waxtaan ne nañu dugg na ci musique bi parce que tamit lépp xale koy def li Wally Seck naan musique xale. waaw dëgg neexul kon nag xale nañu ànd rek entre xale. waaw te am nag ay mag yu baax yu disponible nag yoo xam ne ñi ngi sunu ginnaaw de dëgg la ay xale rek a fi nekk waaye am nañu ay mag yoo xam ne macha allah ñi ngi sunu ginnaaw di ñu conseil te ñu jox ay conseil naan ñu jaar leen fii def leen nii aw leen nee macha allah waaw mais nag entre xale moom macha allah moo Lamine Ndiaye Rose ak waa Ndiaye Rose Junior ñëpp ay xale lañ loolu nag ñi ngi ñaan sunu borom tey ñuy dem ba ñu naan ñi ngi tëji biir seex dëgg neexul ñi ngi tëji ñi ngi dem France ñi ngi dem Angleterre. dëgg la waaw. waaw am sama benn jigéen bu ñu naan numbe dafa ma yónni message nee na ma moo Lamine boo demee laajal ma ko koppati bi muy sol lan la ay cumukaay la wala koppati bi moom dafa am lu mu ci def wala moom mooy secret wala lan la gars yi ñi koy laajte bëri na de. ndeysaan ndumbe rek waxu ko waaye Ndeye Fatou Niang moomu chéri Pa Moussa Fall mi nga xam ne yéen a bokkoon classe. dëgg la Ndeye Fatou Niang mi ngi lay nuyu bu baax a baax. maa ngi koy fay au passage koppati bii nag étiquette la yàlla xam na ni dara amu ci. fu ma dem na ñu laaj ma koppati bii lan mooy problème mu koppati bi koppati bii man mooy sama identification moom mooy étiquette bi maanaam dama bëgg tey fu ma taxaw ci àdduna rek ñu ne moo Lamine Ndiaye Rose ngi ne parce que dafa am solo moo li may wax artiste foog nga am sa touche bopp boo dee artiste foog ñu xamee la benn touche tey Wally Seck le Faramareen macha allah dafa indi yëfu boppam
moo fi ñëw lu kenn ñemewul sol sur scène mu ñëw sol ko short ñu ko siy wax lu ne te xoolal tey fu mu egg macha allah Wally Seck moo tax ñun ñëpp di sol peew te au début metti woon na loolu si moom. dëgg la kon macha allah lépp si look la style la bu mu gëm style la bu mu indi gëm ko lool ba Sénégal ñëpp fekk ko si man nag sama koppati bii amul dara si biir lu dul xool ko mu taaru lool. mais est-ce que mën nga ko simmi téléspectateur yi xool. gis nga ko nii. waaw fii dara nekku fi. mais est-ce que ñaanu ñu si tufli tamit. waaw dama ne fii dara nekku fi. dara nekku fi. waaw lii koppati la boo xam ne daal moo ñuy gunge noonu laa ko mën a waxee. waaw moo ñuy gunge fu nu mënti dem si sur scène fu nu mënti dem si àdduna bu soobee yàlla koppati bii dina ma topp. léegi ma jàll si beneen question yow ban relation nga am à propos des autres artistes seen relation ak ñoom parce que am na booy boo xam ne mi ngi cartonné. léegi kenn dootu ko présenté ci Sénégal muy Bass Thioung te nekk doomu HLM. léegi yan relation nga am ak moom ak yeneen artistes yi nga xam ne ñoo nekk si milieu bi. waaw dëgg la artistes yi moom ñoom sama ay xarit lañu ku si mel ni Bass Thioung bi nga lim. macha allah man ak moom am na fu ñu jaar nag ñun ñëpp ñoo bokkoon dëkk HLM avant woy wi avant tëggi mi ca football ba la woon ba pare jamono jooju sama papa moo daan organiser ay tournoi fii ñu ko daan woowee tournoi Ndofène yow mi sax football nga fi macha allah kon awma benn xaar ma yàlla ak benn artiste lu dul ñoom ñëpp sama ay frère lañu ma leen di tàllal loxo di leen wax ne leen seen frère day mi ngi ñëw ci scène musicale maa leen di tàllal loxo ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp ndax man foofu laay jàppee àdduna dama jàpp ne àdduna art bi partage la daf ñu war a boole waaye waruñoo tàkkalikoo Bass nag mu nekk sama frère ñoom El Hadj Keita ñi ngi fi Ibro Nadio Sidi Diop ñoom ñëpp macha allah. Pagaay Mbay jëre baax may envoyé message naa ma yaa ngi si defal ni nice samay mbokku tëggkat tamit aw ma kenn xaar ma yàlla moo lamin moom moo lamin Njaay Rose ñëpp la man gëm naa ni awma benn noon si wàllum aar man loolu gëm naa ko vraiment ñu nekk ay maestro jiituñu si aar bi ñuy def lu nice ñun nag dañuy ñaan yàlla tey fii Wally Seck nekk Youssou Ndour ñu dépassé ko fi du Ndiaye Rose yóbbu aar ñu fexe ñu nit ba yóbbu ko buñ ko mënee dépassé sax ñu dépassé ko bu soobee yàlla sunu borom. defe naa ni loolu leer na léegi ma la doon laaj nan nga dundee jamono ji wax ji xiiroog ngaayoo bi am Wally indi Sidi am Wally indi Sidi wax ji bëri na léegi yow en tant que artiste yow nan nga dundee loolu. waaw bëri na wax ji bëri na. te amul sens parce que comme li may wax mbalax mi bu dul Sénégal boo demee Japon wala nga dem Chine kenn du ko fa déglu te loolu sunu defet la sunu papa Youssou Ndour macha allah moo fexe ba bu dee as tuut nit ñi déglu ko boo xoolee ci nigériens yi. pourtant ñun sénégalais yi dañuy déglu seeni musique mais pourquoi pas waa Nigéria ñoom waruñoo déglu mbalax mi comme ñun ni ñuy dégloo seen musique ñun ñoom tamit noonu la ñu war a dégloo suñu mbalax kon je me dis que amul benn importance pour que ñuy xiiroo di ngaayoo amul importance dañu war a mbooloo doon benn Wally Seck def na son bu nice Sidi Diop war na ko ñëw na ko dama son bi nice na loolu dama bëgg ñu def featuring ñu def ko vidéo bu nice ku si ne am si sa link si am pourquoi pas ni ko nigériens yi di def ak américains yi ku génnee son bu nice da ngay gis Lil Wayne dem na ko damaa bëgg kat ñu def featuring man ak yow parce que xam ne ni après avantage la moom da siy gagné xaalisam te gagné si xaalisam mais ñun déedéet taluñu ko dañuy nekk di xiiroo di ŋaayoo kii bu waxee fee keneen ka génnee single kii génnee single amul importance noonu nekk benn te xam ne nit ki li ko yàlla defal na ko ba pare
kenn mënul fexe ba Wally Ballago Seck saful waa Sénégal wér waaw macha allah muy def lu nice kon nag nañu jàppalante suñu biir te fexe nag suñu mbalax bii ñu internationaliser ko chaque jour moom laay wax mbalax bii nañu fexe ñun ba suñu papa Youssou Ndour fi mu ko yóbbu ñun artistes yi nga xam ne nag ñun ñooy soog a ñëw ñu fexe ñun it buñ ko mun ñu yóbbu ko ba foofu ndax suñu papa Youssou Ndour dafa liggéey kon ñun it nañu liggéey ba yóbbu foofu mbalax mi moo gën ñuy xiiroo di ñaayoo amul sens man de loolu laa jàpp nañu fexe daal doon bokk ndey bokk baay jàppalante te dimbalante ñi nekk ci kaw gestu ñu nekk ci suuf xëcc leen tingoom leen ñu nekk ci benn niveau ndax musique partage la man daal loolu laa am ci lu may wax macha allah. waa kàddu yu rafet na ñu gis la nga génnee single boo xam ni single bu doy waar la single bi foo dem ci àdduna. nit ñi bëgg na ko Mamadou Lamine Ndiaye Rose. waa dëgg neexul. loolu noonu man sax fecc loo na ma. loolu Sénégal àdduna ñëpp a ko fecc macha allah mooy li may wax rek man dañ may wooye ba ay Canada barki Seydina Mohamed. te musique moo la ko may. te musique moo ma ko may ay Italie France dañ ma koy woowee di ma envoyé ay message di ma bàyyil ay félicitations kon loolu dama koy sante yàlla sunu borom ndax tey nit gën na maa siw musul génnee loo xam ne nit ñi dinañ ko woo wala ñu koy envoyé message kon loolu dama si dolli di si sant yàlla ndax benn ba la bëgg rek jar na reyante ngir sant yu la bañ. non loolu li ma si leer dafa bëri parce que dafa am sama benn jigéen boo xam ni Kiné Seck la tudd. mi ngi dëkk ba Kaolack yaayu Baxaaw Ñang ak Makura. waaw mu bëggoon nga mayal ma ko loolu tuuti nii. waaw bàq boobu noonu. waaw Kiné mu barkeelu si. Kiné loolu maa la koy may borom Kaolack di ko may nag waa Kaolack yëpp maa leen koy may dëgg neexul. ma tëggu ko. nga fecc ko. wax leen ma tëggu ko. yow ma tëggu ko. ma tëggu ko. waaw. mbooloo mi dafa jënd feccu bu bees. mbooloo mi dafa jënd feccu bu bees. mbooloo mi dafa jënd feccu bu bees. ma tëggu ko tëggu ko tëggu ko. ma feccu ko feccu ko feccu feccal Mamadou Lamine Ndiaye Rose. loolu may naa ko waa Kaolack yëpp. waaw gis nga ambiance boobu Mamadou Lamine loolu nga xam ni day yëngal àdduna bi. maa la wax loolu. ku nekk di ma woo fu ne naan ma envoyé ma son bi ma TikTok ko loolu na bi laa xam na si dara. loolu mi ngi yëngal TikTok bi. macha allah feccal Mamadou Lamine Ndiaye Rose. ma ànd ceex nag ay professionnel ñu def ko macha allah ku si mel ni sunu papa El Hadj borom studio Numukunda moom borom HLM Grand Yoff waaw kooku moo jàpp si son bi ku si mel ni Tafa Faye kooku mooy mbari mbaawal Youssou Ndour macha allah dafa ñëw fekk ñu studio mu ñëw déglu na mais lii naaj na foog ma dugal ci sama loxo daal di siy dugal te loolu man sama fierté la. nag kii joué Youssou Ndour tey mu ñëw ba dugal sama première son loolu nag lu rëy la ma ko si sant di ko si gërëm bu baax a baax a baax di wax ni nag feccal Mamadou Lamine Ndiaye Rose tukkal na àdduna waaye nag boo ñu xoolee nii xam ne ñu ngi wàcc lu doy waar. non gis naa fi arme yu garaaw kay. arme de guerre boo xoolee nii gaa yaa ngi nii. damaa bëgg nga jëlal ma gaa yi rek. waaw. loolu laa bëgg nga jëlal ma gaa yi ku si mel ni Maturé Mbaye mi ngi fi. gaa yaa ngi fi Mbay délégué Lay Thiam Capi 5-5 Lamine Ndiaye Mam Yuga Tafa Ndiaye Nabila Messi. waaw en parlant de Nabila. man dama def fu ma tourné gis la fa fu ma tourné gis Mamadou Lamine Ndiaye Rose ak Nabila mi ngi si ginnaawam sa relation ak Nabila. waaw xam nga yàlla day boole doomu aadama kii man ak moom ca programme yi la woon moom dafa ñëw sax dimbali ma ndax man rek a fi nekkoon daan tëgg di boole taasu bi di boole woyaan bi bu ma tëggaan ba ñëw bu ma paree barki rasulillahi bu ma tëddee
5 heures laay jug nag dagg ngay sonn. moom macha allah mu ñëw nekk sama rakk ñëw di ma jàppale bu baax a baax a baax moo tax ma nit lépp lu may def dama koy woo mu ñëw nekk sama ginnaaw nag àdduna noonu la waaw te ñun ñëpp ay xale lañ dañuy àndandoo rek di raam liñ naan teppi teppee gën yuret waaw macha allah dama bëgg ñuy raamandoo rek ba tey ndax gis nañ fi ay exemple yu bari ku si mel ni papa Youssou Ndour ak sunu papa Mbaye Dieye Faye ba ñuy ànd boobu dara doon woon dara macha allah. loo xaarul doo ko fa fekk. waaw te loo xaar it du la fa fekk. kon nag ñi ngi ñaan tey fa ñooñu toll si seen diggante may ñaan tamit yàlla sunu borom ñun tamit ñu toll fa ba weesu ko suñu sama digganteex moom mu nekk nag ku am talent koo xam ne macha allah xale yi tamit bëgg nañ ko lool waaw tey mi ngi bongo lu toog dëgg neexul. waaw xam naa ni après foog nga ñëw si moom. xam naa ko booy bu dangereux dafa doy waar. mais Modou Lamine yéen nan ngeen di dundee feebar bi ak programme yi ngeen doon def parce que. dama ne am na loo xam ni def nga ko fi muy lu doy waar. avant pandémie bi. def nga fi programme bu doy waar sax. question yi nga posé yëpp question bi moo si ëpp importance parce que ñun feebar bi sonn nañ si torop feebar bi moo war a dem bàyyi nu li sama benn papa naan. Birame Ndiaye naan feebar bi bëggul géwal dëgg la feebar bi moo bëggul géwal feebar bi moo nu bëggul ñun te ñun bëgguñu ko ñun tamit dëgg la mu metti loolu nag waaye nag ñu ngi siy demee sakk macha allah yàlla mi ngi ñuy suturaal ndax fii doo fi gis kenn dem kër kenn di ko wax soxlaam man de duma ko def metti na loolu nag ndax def na 1 an ngi nii tëggunu waaw xanaa nga boo namee tëgg moom studio ngay dem dugal tëgg. mais nga def si HLM lu doy waar loo xam ni man ba ma ñëwee sax bëggoon naa la gis mais mënuma la woon gis ndax macha allah mbooloo. waaw boobu dañu arrêté couvre-feu bi rek si 4 jours ma programme benn spécial tànn béer bu mag. si 4 jours waaw si 4 jours. fi ñu toogee di waxtaan nii rek laa ne dugal leen ma dugal publicité si sama na cey la nangam. xale yi na ma waatal dag ñuy nag ma ne leen damay tànn biir samedi te defe naa ñi ngi ko wax mercredi ma ne leen chaise 1000 francs la barki Seydina Mohamed ma dem defaruma sax carte te dama daan defar carte defar ay tuddee wax yooyu noonu yëpp defaruma ko ma ànd seex surtout Alaaji Duudu Njaay Rose yëpp samay frère ñu ñëw toog fii daal di koy def tànn béer bu mag a mag 16000 francs waa HLM waa Parcelles Médina ñëpp a dagg waa Dakar képp ku dëkk Ndakaaru am na ñoo xam ne banlieue lañ dëkk de Kër Massar ñëpp a dagg ñëw fii wàcc ba 0 ñu def fi ambiance totale barki Seydina moo xam mu fees dell si 16000 francs bay tuuru image yooyu ba léegi dama ko am su ma ko dugalee gars yi dañ naan ma mais lii lan la mais macha allah waaye fii neexoon na kon loolu di sunu mën-mën xëy na dañu am nu ñuy dundee sunu jigéen ñi nga xam ne nag ñun moom la ñu am fu ñuy dem ñu topp ñu waaye du mën-mën nag am na ñu dàq tëgg fop macha allah mais yàlla mooy xool ki ko neex mu def ko la ka neex. loolu sunu borom moo koy def ma siy sant nag sunu jigéen ñi. képp koo xam ne yaa ngi dérangé wu ndax moo Lamine Ndiaye Rose ak waa Ndiaye Rose Junior yëpp ñu ngi kontaan si yow di la wax ni amuñu sa fay yàlla mi am seen fay yal na leen sunu borom fay te ñu nax yéen it ba Bercy bu soobee yàlla sunu borom. incha allah mais d'après single bi nga ko génnee après bruit bi moo Lamine boo génnee si mbedd bi noo koy dundee. waaw mais ndax dinañ la joxoñ benn baaraam. waaw sant yàlla rek xam nga boo génnee si mbedd bi ñu naan moo Lamine Ndiaye Rose loolu sant yàlla la mais nag Doudou Ndiaye Coumba Rose moo ma gënoon na siw fop te daa wàccee boppam waaw ku ko woo téléphone mu wuy la man ku nekk may woo téléphone ma jël am ñu naan ma waaye yow nduroo woo artistes yu mel ni mën a leen ñooñu ak man bokkul man doomu géwal laa te man succès mënumaa yëngal
parce que macha allah fépp fu ma war a ànd ak sama maam rek ànd ak naa maak moom foofu succès mënumaa yëngal ndax dama am exemple ba pare ku xool si du Ndiaye Rose rek succès warulaa yëngal mais nag dañuy sant yàlla sunu borom tey ngay dox ñu lay ràññee rek loolu rek mbégte la waaw loolu rek mbégte la jar na liggéey nag ba dee moom waaw ñu romb naan la diwa ngi ne jar naa liggéey ba dee te ñi ngi ñaan succès bi di gën a dem rek di gën a yokk macha allah. mais lan ngay préparer say fans parce que instant yi nii moom d'après single bi jotoon génn instant yi yaa xamte waat nañ gis lu gën a doy waar loolu. waaw dëgg neexul ñi ngi waaj nag parce que lépp si projet ay dama am sama projet te lépp pas par pas la maa ngi waajal single bu nar a toj single boo xam ne dëgg neexul na ko xale yëpp pare na ko waa Sénégal pare waaw ndax loolu moom xam naa ni bis bu génnee fii dëgg neexul mooy dàq feccal Mamadou Lamine Ndiaye Rose de. man de fecc naa ko. dama ne single bii génnaat nii bis bu génnee ngeen xam ne lépp dëgg la bis bu génnee na dangeen na nakate moo Lamine foowul parce que ñëpp dañu foo ne man damay foo waaye foowu ma de damay liggéey. non ku gis gars yi ni ñu toogee nii sax da ngay xam ne fii liggéey total moo fi am ndax salade kenn du ko saaf. Mamadou Lamine waaw non salade kenn du ko saaf dëgg neexul yal nañu yàlla defaral jàmm rek. man loolu laay wax yàlla wéral loxo yi ñun ñëpp wéral baat yi bàyyi ñoo suñu xel ba nu mën a bégal waa Sénégal bégal xale yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. léegi nga may ñu benn tàggatoo bu ndaw ak sa gars yi nii. waaw ba tey. benn ambiance bu ndaw rek ñu ñëwaat. léegi ñu baara mbay rek waaye nag sama ndeer gu baax gaa nga fële studio.
defe naa ñi seetaan Modou Lamine di ko bëggee tey di amatuñ lu ñu wax kontaan nañ. da nga ñëw kër géwal rek ndax lii moom mënut a ñàkk boo ñëwee ba kër géwal te déggoo Baara Mbaye moom. di kontaan si ñoom waaw. waaw Modou Lamine kontaan nañ maa ngi nii ak sama wet Nabila ñu bàyyi la rek nga sànni ay kàddu ndax ñu ngi leen fekk en pleine répétition xam ni yéen a ngi waajal lu doy waar. waaw gis nga rek dëgg neexul dañ di ay xale yàlla def ñuy ànd ñuy ay xale ñu bëgg nag ñëpp ñaanal ñu ngi waaj lu garaaw bu yow nit ñu fekkee nii sax xam nga ni ñu ngi si lu garaaw nii nekk si répétition bu doy waar di wax nag single bii di ñëw na ko ñëpp xaar ak Mamadou Lamine Ndiaye Rose ak waa Ndiaye Rose man Nabila Messi maa ngi ci biir. waaw defe naa ni leer na waaw Modou Lamine yow est-ce que duñu tàggatoo. internautes yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan GR Info si seen émission seet si ma. loo leen di tàggawee. waaw di kontaan nag bu baax a baax a baax a baax a baax di wax ni kontaan naa si yow Dany borom waaku ñaa yi yow moom loo animé wul baaxul maa ko wax. waaw mbokkum yaayu góor a saaliw mbokkum yaayu Idi maa la wax loolu dama ne di kontaan nag bu baax si sunu famille waa kër Alaaji Duudu Njaay Coumba Rose di leen wax ni chaque jour fu ma mënti dem ak fu ma mën na toog it dinaa leen woo tàllal leen loxo na leen moo Lamine Ndiaye Rose ngi nii di xale bu ndaw di def continuité rek ci sama liggéeyu maam ndax fii sama maam daf ñoo defal loo xam ne ñun ñëpp war nañoo jóg pour wan waa Sénégal nii njabootu Alaaji Duudu Njaay Coumba Rose ñi ngi fi ba léegi waaw di leen woo nag bu baax di nuyu sama kilifa yi nga xam ne ñooy samay ay waajur samay papa maa ngi leen di siyaar bu baax ku si mel ni Birame Ndiaye Rose maa ngi koy siyaar Alaaji Ndiaye Rose maa ngi koy siyaar Ali Ndiaye Rose maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen bëggee waaw di kontaan nag si waa HLM kontaan si ñoom bu baax a baax a baax ndax tey lépp lu ma mel rek yàlla ñoom la waaw maa ngi bég si ñoom bu baax a baax a baax a baax waaw di nuyu nag sama papa Alaaji Moustapha Ndiaye Rose bi nga xam ne nag moom moo ma jàppale waaw moom kenn daaxu koo tëgg barki Seydina Mohamed mais ba ma yëngatoo rek dafa bàyyi léppam di ma jàppale di jël xaalisam di ko def si man studio yi lépp moom mooy fay moom mooy def lépp moo sama waajur bu jigéen dañu naan ku mën sa ndey a tax ku mënul dara sa ndey a tax waaye nag mbay Musa Jama ku ma seen mbay goli Fatim Ngoone ma joojo borom peex taal muy sama waajur wu jigéen waaw kooku gudd fan rek laa koy ñaanal ak wér di bëggee nag sama ménagère Abu moom sët la si Alaaji Duudu Njaay Coumba Rose bu ko neexoon na day tëgg waaw mais barki Seydina Mohamed bëggul ma laal dara day ñëw di ma jàppale sama ay frère ñoom ñëpp ñu ngi fii Tafa Njaay laay càmm saa bu ma gëstoo rek ñoom laay ñëkk a woo ñu may dooleel di ma jàppale. am nga tamit ay fans yu nekk à travers l'Europe ku si mel ni Mansour Sène Mañ Boy yow xam nga ko bu baax. waaw di ko siyaar kooku sa cousin la ak Abi Fall. waaw Mañ Boy borom Italie. waaw sama frère. ñoom laay Rose ñoom ñëpp ma leen di pégee di leen siyaar bala naar di kontaan si ñoom ndax ñoom dañ may woo aussi di ma conseiller bu baax a baax a baax a baax léegi nag damay joxe sama numéro ménagère bi nga xam ne macha allah képp ku soxla moo Lamine Ndiaye Rose. ku ma soxla si ngénte damay ñëw tëgg ba mu neex mariage boo soxla orchestre. waaw en parlant de mariage kon ku soxla woon Modou Lamine Ndiaye Rose jàkkaarloo nii da nga koy am ak orchestre am bi. waaye bañ na ñëw mooy ñëw def ba mu baax ànd ak waa Ndiaye Rose junior ñu sañse ba mu baax ñëw ambiance lu neex. waaw te maa jël soxna woo leen bokk li ma fi gis doy na waar. laa ilaaha illallaah ñuy ñëw def ba mu baax ba tax na ku soxla moo Lamine Ndiaye Rose rek da ngay def 77. waaw 120 77 91 77 120 77 91 mooy sama numéro ménagère képp ku ma soxla rek bëgg ma defal la ambiance ba ñu wayal la way bu neex wooteel si numéro boobu rek yow dëgg neexul point. waa jeex na kon suñuy mbokk internet yi ñu doon seetaan tey fii lii lañ leen indiloon ci seen émission seet si ma waaw ñëwoon fii si HLM seet si woon moo Lamine Ndiaye Rose xale bi nga xam ni tey dafa xew si jamono xale bu doy waar bi xale boo xam ni lu mu yëngalul baaxul jamono yi toll
waaw au passage may nuyu sama waa kër di nuyu sama famille ñëpp di remercier ki nga xam ni mooy Noreyni Choose waaw moom sama lonko la waaw di ko nuyu au passage di nuyu Gora Saliou di nuyu sama waa kër ñëpp maa ngi leen di nuyu Doudou Fall fàttewu ma la waaw maa ngi lay nuyu sama waa koñ mafia bu mag bi waaw yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen wax ni waaw GR info wa ngi noonu koj leen ko ak Mamadou Lamine Ndiaye Rose jeex na dëgg neexul am leen jàmm yéen